dal keur ya ngay bari mom hey mané ko yalla baxna yalla baxna dal mané ko yalla bax doy na war re aduka dal ma ngay bir lu ne fanke ndugo jeex ndaysan keur ya ngay bari waya gra combat ba lañ jëm digënté boy waraka akaro gar mané ko lu ne fanke ndugo jeex mi ngi nonu ah li de yalla yalla mané ko yalla baxna yalla jur jam li mané ko li yalla jur jam yalla jur jam malik ngom rouge birasen ver da na war re nagaw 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 malik ngom lan nga defal wala mu li baja li do na li baja mu la ah mais est ce que clavier wi makewul ver ah li da do na wa keur ver rek se deku na makke ci clavier bi malik ngom rouge birasen ver wa dal ver fu tolli da melni est ce que du nawet bay wadé djé ah da mel ci da ban djé xatal lam lañ nek nawet bi djé xna lay mo ngi tagato dé djé xatalum na wax set doy na war wax set fu mo amé nawet ba djé xna nawet ba djé xna ken musa gis li ken xamul lay lam doon ah yalla baxna ah dédé dañ xol clavier ba xam budul dara sa wa kaw la ngeen nga doxé keur ver wala xol clavier ba xam keur ver mi ngi dox yalla baxna arabe bankay xol ba xam ni na wala ninul rew mi yenguna de malik ngom peul yengal ga rew mi de peul yengal ga rew mi dama am course bu doy war peul yengal ga rew mi dama am course bu doy war course be ko laaj course ndaysan togn na nen bi togn na nen ba momit ku la togn am nen wax ma le keur bu le de rouge ak vert la len wax rouge malik ngom vert birasen nagaw nagaw nabir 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 la ilaha illallah ay ca ñew ci combat bi arbitre gi wax ak ñaari xalé li lamu nanguli lamu bañ way boy waran ka mo ñu won ginaaw garo gar la jakar ku sifle mo leni boole boole ni tagal lo leni wax sak yu fekkul kenn ku dem yeena len fekk ku fa dem ya ko fekki ta xam nga reglement ay wa dañ len di fatal lolu man tay ñak ndaysan gis nga nonu arbitre baangi wax ak ñom ñom bi dafa tañoon mi ngi nonu laaj ay gisam 4000 personnes ñoo ñuy sétan babak no na la lolu bu raax ñoomu ñoo bu doon ndaysan jere jeuf mbokk yi ko dina leen abonné rek ndax lepp lo xam ak ciar nga ta réel arbitre laaj ñaar ba xam par exemple combat bi arbitre sif gara 19h 14 minutes garo gar boy waranga ndaysan da ngay deglonté wayo li lan la mec ko yi keur rouge lan la li mbaja keur rouge ya ngay jolli ba legui keur rouge ngi takarna malik mané ko malik ngom ma tok nga doxine am nga gano lo beta dañuy reer ma tok nga doxine eh ni ken musuko doy na war waay boy waranka tek pied droite garo gar tek pied gauche garde normal ak fausse garde la boy waranka fausse garde la tek garo gar tek garde normal mi ngi nonu ñew leen ci combat bi rouge yi bari na est ce que éliminer wuñ vert tamit bula bokul bay leen bula yi lewato bi sori na ya ngay lewato lewato bi sori na ba waaw lewato bi sori na li jeexalul lamb ji wa biraseni fu ngeen fete garo gar wacc na ba tolok mom aduna lu ne mu nané waw ñeme ba jël arbitre tan ko motax jikko ju rafet lu ko way jënde jar nako san bir bo ci nekké da wara rafet ndax ëlëga da du andu rër walu mara sedd la kar nak ñun duñ ay gëwel duñ ay lawbe duñ ay ñëñë wa nak sori ñok ñom nak ñoo ñu yar waw ku ko def ku ko wax la bëgg dé ma la wax lolu bañu ma nekk gëwelu bay ala ñaar wa lu ni fang kenn du ko jeex damay wax de day san da nga ñoo da nga jëma jappaté baram ca kaw
garo gar ak boy waranka wa de nga keur yi wa li mbar ko jam ya ngay balé ko ba légui ko li mbar ko jam arbitre le beure len ni jéxalu lamb ji arbitre sifle wa nako mbabi fer ya ngi nonu ben ben sekato len ko da ngay lewto diganda garo gar ak boy waranka ay ca 4700 personnes do ay ca xaar baba dedet ñu ngi leen di nuyu di leen contane dedet bamba fay bayal jam li ngay trek pour lool la bamba bayal jam amay li ngay trek pour lool la eh bay bamba sa non do bamba est ce que do ko seyam ta xamoo fi do wona ba yo police day yegude ay bamba fay 4800 personnes Babacar Ndaysan doyna war Gibson production Ndaysan mo fi wote neena la tay moy premier journée saison 2024-2025 Gibson production woñ ci and sec sport sort bu mag bi di zador Ndaysan garo car mu nek 13 octobre 13 octobre 2024 garo car sani gos attention même na way demul wa bana yeen dal bu ngeen beureewul ñi voté mom ñu ngi voté ci YouTube bi ah waaw digante bi ramaling mom ñagay joli de keur ya ngay bari mom bu mu xëra na may laacc sen sé nga gis lu gara lu doy war ey bu baba attaay sa premier bodu om jugat ngay gagne ba paré den ko a bay ala ndjay sa premier bodu om ba jugat mu koy gagne ba paré doxat ko bay ala ndjay lako am sé rek doxal lako doxala lu ci way man ndaysan garo ar tolugo garo gar mi def worul bi moy deuxième fois bi moy deuxième fois ngay sepp gis eh li lan la xex xex kawram ñi xex jeulugo oh boy waranka ngi ci souf dan nañ ko oh boy waranka dan na garo dan garo gar dan na boy waranka garo gar dan na boy waranka garo gar dan na boy waranka ndaysan garo gar dan na boy waranka c'est nga mo la moy problème ni dañuy jël garo gar te dañ ko xamul a sa garo gar mané lamb waxu deug rek billahi wallahi fi do place am ci lamb des fois mbeur xawal lu ndaysan ñu xaw ko faté ba faté lam man ndaysan mais champion lo mak nanan mom garo gar di baye ko deni biram ndaw way di jaajeufal ki nga xamantene jox na la tire bi fal moy ki nga xamantene moy boy waranka supporter waaw ralentir bi gis ngeen oh wéle dan non do fete souf mu daw def 3 appi paré da ko satchi doole waaw di jugaat mu mbar ko te da ko satchi doole mu mbar ko saway di fexé genn mu japp ko delo ko mu dal di tok ndaysan mu dal koy dan jël mo mar sall beure nañ ba danante dan nako jël bu reuy mom garo gar waye ñu ngi encourager ki nga xamanteni ni moy boy waranka lamb ni la takku san du jeex di ko rage ak félicitations la rek 5000 personnes Lamb Gibson production. Lamb Gibson production di la setan. Billahi ndaysan. Ndaysan. Lol do ay tiaxan. Lol do ay tiaxan du ay fo. Limay woné ni Alburakh. Liggéey bu rafet bi nga xamni mu koy liggéey ci Lamb. Motax ñom ñu bay sen lepp tok. Ñu and sen Ziza Seri Penda. Seri Penda borom Thiès. Bo nekkon ci technique bi. Ndaysan kenn du mom. Ñun rek dañ koy direct mu neex. Ma la wax lolou pom du morom new ka lañ koy tek ak tempo ndaysan mi ngi nonu way aliou neena contane na ci yow ma ko gëna contane aliou borom paris la france sama xarit la kenn du mom yalla jëfël jamm sama dom baay ndaysan kenn du mom yalla ko yalla defal jamm dom yaay iyan ndaysan yalla ko suñu borom defal jamm ju bare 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 espoir bi dañ ma bëgg nak waw way ñu espoir ñu ngi leen nuyu ñom ñep rek ndax tukki neex na way ñi bi sé ko nak wa mais gamugay ngi non gamugay ko min e gamugay mo ene garo gar ak ya xane moy mod jaxate ak ya xane moy yusu nur bu lebugi tay ñoko dar indi ko lebugi wa wa ñoko dar tay indi ko tay ño indi garo gar tay way gamugay sama ndaysan gamugay mom dama yalla ko yalla genné ci limne ndaysan waaw da nek ci ngay champion di ndana mag la bref takusan bu ne ndaysan manako li ken xamul lan la ay ci tourner ma caméra bi ñu xaar ki nga xamantene moy garo gar